auditeurs yu Mouhalim Info kon xabaar baa ngoog mboolem kër say xabaar yi nga xam ne ña nga fële ca Cour suprême ñu suivre leen muy Sénégal 7 di sans limite di Dakar Buzz ñoom ñëpp kon dëggal nañu ne àttekat bi jox na dëgg Ousmane Sonko maanaam daal dogal bi nga xam ne moom la àttekat bi di Saba Sifé jëloon moom la daal di nag dëggalaat sàkku ñu delloo Ousmane Sonko ci biir li nga xam ne moo di fichier électoral bi di loo xam ne kon daal dinañ koy dëggal léegi nii xabaar bi ñu leen joxe nii taxi bi ñu ngi ko sukkandikoo ci Dakar Buzz. dafay wéy di mën a nekk dégg ngeen candidat dañuy delluwaat turam ci li nga xam ni rek dégg ngeen moo di fichier électoral bi dégg ngeen mu nekk xibaar boo xam ni moom la ñu daal di jot rek ni ki sànq fii en direct dégg ngeen ci cour suprême de Dakar bi nga xamante ne si ni depuis ce matin kon ma ngoog leer na dégg ngeen loolu waa Sénégal la comme ni ma leen ko waxee kon Cour suprême daal nañuy rejeté pourvoi en cassation bi nga xam ne agent Cissé Lata ko indi woon na ko foofu yi bu ñu sukkandikoo itam ba tey ci waa Sénégal Mouhalim Info waaw kay auditeurs yu Mouhalim Info gis nañu nag honorable député Ayib Daffé ak honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñu ne nañu xaar verdict àtte bi ci jamono joo xam ne nag kër say xabaar yi nekk foofee yëpp moom daal nañuy wax ne Ousmane Sonko daal nañu koy dugalaat ci fichier électoral bi loolu nag xaw naa doon lu ñu xaw a jaaxal tuuti waaye daal taskati xibaar yi moom ñoom nee ñu Ousmane Sonko dugaat nañ ko ci fichier électoral bi ñoom loolu la ñu wax waaye nag gis nañ Ayib Daffé ak honorable député Cheikh Thioro Mbacké ne nañu xaar dogalub àtte bi loolu daal xaw nañoo cee jaaxal tuuti ngeen bàyyi wàlla ci xel